nga baat bi Seyid Cheikh wax ni istiqaama dafa jeex yàlla dootu ko joxe ci jamono qabul lay joxe du ko jóg rekk wekk ca sa bopp am na ñu nga xam ni jamono bu nekk war nañu def jom ba li kenn mënatu la am ñoom ñu fexe ba am ko waaw parce que fastaqim kama umirt dafay am suite waaw ndax in huwa illa dikrun lil alamin waaye liman shaa minkum an yastaqim liman shaa minkum an yastaqim waaye nag ku njëkk a yeewu borom ndékki tëddaat wa ma tashaa'uun illa an yashaa allah rabbul alamin am na lu nga xam ne amal jomu wuti ko waaye it gëmal ni doo ko may sa bopp yàlla rekk moo la ko man jox waaw waaw looloo tax pour nga gëm loolu yàlla man la jox istiqaama bi sunu boroom dafay wax ak yow wax boo war a teeylu sunu boroom dafa wax ni ngëm amul mbubb déglu leen ko bu baax de sunu boroom nee na ngëm amul mbubb parce que du sol prêt-à-porter sur mesure rekk lay sol kon kenn ku ne sa ngëm yaa koy solal mbubb te wa libaasuhu taqwa minkum mais foofu problème bi nekkul foofu parce que ngëm buñ ko waree wutal mbubb boobu dafa fekk muy génn ku ngëm yépp nag am mbubb ba génn yow sa ngëm amul mbubb bu ko defee yàlla di xool ngëm nga di ko yërëm ndax li ngëm yépp am mbubb ba mën génn te yow sa ngëm amul mbubb ba mën génn xam nga loolu mooy lan mooy li ñépp bokk ñépp wane ci sa taxawaay te bu jotee yow kenn du la gis te moom ngay woote te bu jotee ñépp taxaw te yow kenn du la gis dafay fekk boobu sa pas-pas soluwul te bu soluwul du man génn bu ko defee yàlla di ñeewante pas-pas bi waaw loolu mooy tax pour nga mën décrocher mbubb boobu sunu boroom daf lay wax ni
tailleur yi nekk fii ci suuf ñoom nga mën nax jox leen avance di dàqe ak li ci des bis bu ne buñ la laajee nga ni danaa la ko jox mais tailleur ja ca kaw kenn du leen jox avance di xaar fekk fayuloo ba mu mët sa pas-pas duñ ko solal mbubb looloo tax li jot a xam jara xam mooy chèque yooyu le chèque gu salaax bi ak chèque gu istiqaama bi ngay jële ci deuxième guichet bi te xam-xam tax ñu la koy jox ak troisième chèque bi ñu la koy joxe ci alkaramatul muthallata guichet boobule waaw te wàllu diine tax ñu di la ko jox indi ko ci